aywa tabaski bi ren neex na wala neexul. boo xam rek tabaski bi ren mooy loolu non dara nañ ci rek xam kan moo ko manqué nag ah mbay ma jaay pare nga rek moo manqué. non may rek moo manqué. ah non mbay ma jaay pare nga rek moo manqué. wu rek moo manqué bilaay bu ñëwoon rek xool lépp nice quoi. bu ñëwoon lépp baax. waaye Louga lañ doon ah Louga. waaw Louga sama dëkk quoi affaire yi Louga sama dëkk waaw. xam nga rek dem gis ay ñoom ndey tout dafa kii quoi dafa neex quoi affaire yi. non ren bu ñëw ma dem Louga quoi affaire yi. kii dëkk ba lay ma dégg. mais booy Ndongo Lo yi gannaaw fi ay son Ndongo Lo yi neex comme Ndongo Lo bi nii gannaaw fi ay son Ndongo Lo yi neex. mooy nangu moom xoolal nañ ko ñaanal rek. suñu doy waar. nañ ko ñaanal rek maa ngi dégg. koy doxal rek moo gën ko. waaw. c'est ay tolof kii li ñaan sagangama. baal bi jaay. oui yaa ngi dégg waaw. dañ koy ñaanal sax dañ koy ñaanal quoi ay son Ndongo yi bëri ngi fii. xoolal écran ay son Ndongo yi bëri ngi fii di ngeen. ak ay woyu mémoire yu bëree bëri xam nga mémoire moom mooy loolu noonu quoi. naa arrêté bu ma la arrêté ko man arrêté noonu. est-ce que man arrêté kër ñoom fii kër ñoom fii. ngeen arrêté bu nangu am zéro. booy boo doon kër bi neexul. baaba teg rek baaba teg non non baaba teg ma jaay xaaral ko bii. nga ne xool dafa nekk ba fu sori te mu gën a déggee xoolal day kontaan quoi mooy loolu quoi ba mu dem. su génnee doole la bala ngaa xam ki la bëgg nga nekk si ay tolo de mun naa sagal nga ma lu yàgg dëgg waaw. bàyyi may mën a mu sëriñ. ba mu dem. mu ci S3. ay laay woy maa mi gay na faat moom. nga si wax may gën ko dégg ah. non may gën ko dégg rek nii rek moom moo xam rek mooy loolu noonu quoi. ah mu ngi si jàmm. borom baax na quoi. mu ngi si jàmm. waaw. yàlla jàmm yow. ah. yàlla jàmm yow. waaw. ok.